ab waay la woon bu mosoon a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bim ñëwee wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko digal ma njaaloo saxaaba yim fa fekkoon jàpp waaja mel ni lu koy bëgg a dóor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax leen ni leen bàyyi leen ko biñ ko bàyyee mu wax waajoo ni ko jege si ma bi ko waajooju jegee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaw njaalo jooju ngay wax ma digal la ko ndax bëggoon nga ñu def ko kenn ci sa yaay waa gi ne ko giñ naa ci Yàlla loolu moom bëgguma ko Yonent bi ni ko nit ñëpp bëgg nañu seeni yaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajaat ko ni ko waaw njaalo boobu ngay wax ma digal la ko ndax bëggoon nga ñu def ko kenn ci sa doom bi jigéen yi mu ni ko déedéet giñ naa ci Yàlla loolu moom bëgguma ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko waaw nit ñëpp dañoo bëgg seen doom yi jigéen yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajaat waaji ne ko waaw ndax njaalo boobu ngay wax ma digal la ko ndax bëgg nga ñu def ko kenn ci sa mbokk yu jigéen yi moo xam sa mag la wala sa rakk waaye ne ko giñ naa ci Yàlla ni loolu moom yow Yonent bi loolu moom bëgguma ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw nit ñëpp dañoo bëgg seen mbokk yu jigéen yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajaat ko ne ko waaw ndax njaalo googu ngay wax ndax bëggoon nga ñu def ko kenn ci sa bàjjan yi waaye ne ko giñ naa ci Yàlla ni loolu moom bëgguma ko Yonent bi ni ko waaw nit ñëpp dañoo bëgg seeni bàjjan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajaat ko ne ko waaw njaalo boobu ngay wax ma digal la ko ndax bëggoon nga ñu def ko kenn ci sa tante yi waaye ne ko déedéet loolu moom giñ naa ci Yàlla ni loolu moom bëgguma ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw nit ñëpp bëgg nañu seen tante yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jël loxoom yu tedd ya daal di koy teg ci kaw Wadjii daal di wax baat yi allahumma ighfir dhanbahu wa tahhir qalbahu wa hassin farjahu fa wax ne yow sunu boroom maa ngi lay ñaan Wadjii yàlla na nga ko jéggal ay bàkkaaram te yàlla na nga laabal ab xolom te yàlla na nga ñoŋal ab pëyam gannaaw loolu nag Wadjii mësta njaalo ba nim bejjaawee wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu